ngir ben actualité bañ la raw mo xam national la wala international da ngay abonné ci chaîne bi de Active Buzz Media TV te buzz ko la do notification ndax suñ dugulé yeneen vidéo yi ngeen ban diko jot ngeen jëf jere ngeen jëf mbokki internet Active Buzz Media TV abonné len ci chaîne bi te buzz ko la do notification ginaaw lok lool information bi fi ci ta wacc mom mi di directrice pour télévision bi di Set TV di may mëna ndour fay gannaaw dem émission bi nga xamé mom la doon def don ci dalal fi di farbangom après émission bi nak dafa am victime de agression buñ ko def mom mi di may mëna ndour fay mëna ñu wax ni jamono ji ñuy wax ak yeen ni mi ngi nekk ci mi ngi dëd ci lalu hôpital nekk ci digënté dund ak dé ki nga def lool nak xamuñu na la mo waral mu def lool waye nekk na acte bo xamé ñing koy ñaawlu bu baaxa baaxa baax té lu xamé lu mu préparé won la jamono gi nak meemu ndur fay mi ko hôpital ñing koy ñaanal nak yalla na yalla yékeetiko ak jamm ak salam té mé ko wër ndax li nekk no acte bo xamé dal kenn mënu ko rafetlu ci kaw journaliste bi nga xamé di meemu ndur fay nekk directrice pour Set TV gannaaw émission bi non def dem di MNF nga xamé mu ngi dalal ponkal yu mag yépp la ci dalal fi ci mo xam ni homme politique wala journaliste yi nga xamé ay kangam nañ ci dëkk bi kon mom may mu doon def ñu koy ñaan yalla yalla defal ko jamm jere ngeen jëf ngir ben actualité bañ la raw mo xam national la wala international da ngay abonné ci chaîne bi di Active Buzz Media TV te buzz ko la do notification ndax suñ dugulé yeneen vidéo yi ngeen ban diko jot jere ngeen jëf